Bonsoir guys, man la Louis Adams, man la Cheikh Bama Diallo, man la Alkali Ndour, man la Birab Gueye. Dañu don lancer ben appel pour tous les Sénégalais parce que ñun ñi ngi fi Kigali ci ben tournoi bu tuddu BAL di représenter basket local du Sénégal en même temps tout le peuple sénégalais. Mais dañu sentir ne amuñu ben soutien population sénégalaise bi, dañu bëggoon ñu jappalu ñu xam nga motax ñuy lancer appel ngeen ñaan nañ ñu xam ni ñun suñu ndam sen ndam la. Li ni ñuy def yëpp parce que local bi gëna dox, suñu sport Sénégal bi gëna dox. Moo tax ñu doon leen lancer benn message rek ngeen jàpp si ngeen ñaanal ñu te yàlla tax ñu am ndam. Man dama doon wax ni que ñun ñëw ñu fi pour représenter douane, ñëw ñu fi pour solu ñu fi mayo douane kase vert blanc, dañoo ñëw pour solu fi mayo Sénégal. Dëkk bi yëpp lañ ñëw représenter. Te bu ñu représenter dëkk suñu amul suñu ginnaaw ñu soutenir day metti. Kon foog ngeen ñëw yéen ñëpp ngeen jàpp ji ñaanal ñu war ñu ne ko ñun si yéen lañuy défendre, yéen tam ngeen jàppale ñu soutenir ñu ba ñu mën a am ndam si kaw gaay. Inch'Allah. Dëgg la parce que ñuy def ni yëpp tamit pour basket Sénégal la, pour yow basket Sénégal ci kanam. Li ñuy def ni yëpp duñu wax ñu fii kenn duñu woowee les douaniers, les Sénégalais la ñu woowee. Waaw kon ñu ngeen di ñaan rek ngeen jàppale ñu xam nga soutenir ñu loolu ñu mun a soutenir ñu ngeen passage ñu tamit si ay ñaan ñu wër wër wër. Parce que man li ma si bëggoon yokk rek mooy buñ ñëwee fii ba léegi duñu woowee douane dégguñu douane comme li Biba wax fu ngeen dëkk Sénégal Sénégal Sénégal. Dafa mel ni équipe nationale moo ñëw fii pour représenter Sénégal bi yëpp. Donc suñ fi doxee fii bu ngeen ñaanalee si supporter ñu bañ doxal fii parce que du Sénégal lay yëkkati nekkul ni parce que du douane kese gi mais parce que Sénégal la mooy feeñ nit ñi gën a ñëw pour découvrir tan waxee Sénégal bi kon jàppale si. Ñoo ngi woo ñëpp nag fédération Sénégal fédération Sénégal fédération Sénégal ministère des sports ñun ñëpp ñoo leen di woo ngeen ñëw jàppale ñu parce que tamit waaw ñun yéen fi nekkal quoi nekkaluñ fi nekkalu fi suñu bopp ñun yéen fi nekkal ñoo leen di woo tamit ngeen jàppale ñu bu baax a baax. Amna wa ci gaal seen fort people in Sénégal. Salaamaaleykum. I'm with my family here. Inshallah, we're gonna do all the best for all the Senegal. We hope like I'm gonna to help this team and we are like good team. You will sure like we will see like what you're gonna do in this tournament. Inshallah. Inshallah. That's right. Yeah, thank you. Sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man. Lock and load. Lock and load. That's right. I swear to God that I could drop.